bëggal baay rek noppalu officiel chaîne bi dimbale Faydu Barham. alhamdulillah ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu bind te war ñee sant doon ku dul moom te ak sant ko jëmmi ndollal la ndax saa su sante mu dolli yàlla moom mooy kenn tey nag ci nguuram waaye mooy ki nga xam ne mooy yelloo ak jaamu moo tax soo jaamu ku dul moom yàq nga ko waaye nekkoo fi ci lool di julli ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam yonantu mi nga xam ne moo wax ne bul ànd ak lu dul koo xam ne nii ku gëm yàlla waaye bu lekk sa ñam lu dul koo xam ne nii taqiya la mooy ko ragal yàlla yonantu boobu moom la yàlla di yónni ci ñun muy yonantam jub di rasulul huda yonent bi nga xam ne ku ko topp jub waaye ku topp keneen ko may ak yonent sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ci ñàlle gi te alquran daf la waxoon ne wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi kon nit ki ku muy ànd ku nekk war naa xam kan ndax islam daf laa tënk ba nga xam ne doo ko neex ngay ànd ak noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale nee na li leen xamal njëriñal kàddu sidna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu dara may ko sens loolu aaya ji jàng léegi ba mu àndeeg yonentu ànd boo xam ne nii ànd bu dëgg la moo tax ba gàddaay jotee yàlla yonentu la ko boole yàlla di ko tag naan saani isnayn iz humaa fil ghaari iz yaquulu li saahibihi laa tahzan Allaha ma'anaa amul kenn ku alquran saxal ak soxbatu ak kàndoo ko yonent tudd ko ci nasan sarihan ku dul sidna Abubakar Siddiq moo tax gannaaw yonent mooy saxaaba bi gën a kawe mbaa maqaam bi gën a foor ci gannaaw nubuwwat mooy ak siddiqiya kooku moom lañ ko ràngal moo tax sax ñu bëri xamul turam ñu ne Abubakar Siddiq la ñuy wax wala loolu mooy maqaama ci moom waaye lay turam mooy Abdullah ibn Abi Quhaafa waaye yonentoo ko tuddee ak siddiqiya lu waral loolu yonentu ba mu gàddaaye ba mu arañaane waa Màkka di ko ñeetaan waaye di ko xëybal di ko yëj sidna Abubakar moo ñëw tëggal ko keroog lañ ko tuddee ak siddiqiya bokk na ci maqaamaam ci ay turam atiq mooy kuñ ko rey ci safara te dara may ko lu dul ak kàndoo waaye kàndoo bu rafet mooy àndoog yow àndoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu waral nag yonent yëpp nee la nag comme man lañ la toppaloo te lii la yàlla gërëm mooy boo demee bay àndoo bul àndoo bul ku ragal yàlla kàndoo dafa foor loolu waral ñu demee wax yàlla nga gis ñoo xam dañuy wax ne yaa laytanii lam attaxid fulaanan xaliilan yàlla toog na duma xam diw mi ba koy topp ba nekk sama xarit ndax sànq na ma sànq boo xam ne nii amul benn pexe kon ba mu ko nekk kàndoo ndax alquran daf la tànn sallallahu alayhi wa sallam nee na bul ànd lu dul ku ragal yàlla ku ragalul yàlla mën na laa dugal ci lu nekk ndax day dugg ci lu nekk te comme yaa ngi àndoo ak moom mën na laa dugal ci lu nekk waaye mu ne bu mu lekk sa ñam lu dul koo xam ne ni ku ragal yàlla ndax ñam dafa fort nit ki bu xasee lekk boobu fépp mu ngi ci biir bi li jaadu mooy na ko reesalee ci topp yàlla bu ko reesalee ci lu moyet lu topp yàlla kooku yàq na ñam bi te ñam dafa foor boo seetloo añ bi nga añee mbindeef yàlla yëpp liggéey nañ ci safara ñëw na participe xeeti ndugg yeeg légumes yëpp ñëw nañ bokk ndox ñëw na même weer bu ñuul ñëw na lu nekk ñëw na participé ci nga gis ne kon te balaa boobu asamaan participé na suuf participé lu nekk bokk na ci kooku nag tibb boobu bokk lekkee donc war a reesale ci topp yàlla ak sant yàlla waaye war a koo reesale ci leneen loolu mooy xikma yonentu na leen sa ñam boo ko jox lu dul ku ragal yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne gën ci ki ngay àndoon nag mooy ki
ngeen àndal ci yàlla waaye gën ci dëkkandoor mooy dëkkandoor boo xam ne da ngay àndal moom ci yàlla saxaaba bu foor bu kawe boobu dafa dëkkoon ak benn yahud seen kër yi ñoo jëllante yahud bi nag mu ngi tàndarma boo xam ne nii Abu Dujaana la tudd mooy saxaaba bi dafa dëkk benn yahud mu ngi tàndarma bu neex bu nekk ci këram waaye bànqaas yi dafa laar ba ñëw ci kër saxaaba bi nag bu jullee fajar du tardé julli fajar ci yonent ci jumaa ji buñ ne asalaamaaleykum rek day profité bëri jóg dem yonent nemmeeku loolu ne ko Abu Dujaana xanaa amoo soxla fa yàlla mu ne ko kay ne ko damaa gis buñ sëlmalee doo am tal sax pour ñaan bu ñuy sëlma rek jóg nga dem lu waral loolu mu ne ko waa yonent damaa dëkk ak sama dëkkandoo boo xam ne nii du jullit dafa yor benn tàndarma nag tàndarma bi dafa neex te dafa daanu ci sama kër te day tàbbi bu guddi jotee ma ragal sama njaboot yeewu sama ginnaaw ñëw for tàndarma bi te boobu ki ko seq ak yow la mos naa bett sax doomam mu ngi for ci tàndarma bi sax ko dafa téye guddi na ko bul jàll danga maa nar a andil problème sama diggante ak sama bopp bokk yi leçon bu rëy bu fekkoon ne njàngale moom ñu ngi ci kenn si ñun du tiriyante morom du tiriyaa moromam kenn si ñun du sàcc moromam kenn si ñun du wurub moromam kenn si nit du nax nit ki ngir lekk lam yore loolu ñu bàyyi ko xel baax lan moo ma may Abu Dujaana loolu kàndo ki mu àndu yonent mu xamal ko lan mooy mbaax xamal ko lan mooy àq xamal ko lan mooy kàndo loolu mooy ki ko may sànq kooku li ko yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngal dégg na moo tax yonent doon la wax ne aljaar qabla daar gis nga boo demee booy wut kër wutal dëkkandoor ba pare doog a wut pàkk wutal dëkkandoor ba pare aljaar qabla daar na nga wut ki ngay dëkk ba pare kon ku mu si ñun bu demee bay jënd pàkk dafa war a dem contrôler xool vérifier xool ñam pàkk ba mu nar a jënd ña fa dëkkee ñan la ndax kàndoo dafa foor rawatina ak dëkkandoor loolu sax moo tax yonent waxoon ne yow bi nga xam ne da ngay xëy marché boo wàccee jëndal say njaboot ay sërica ngelawaay bu fekkee fur wi la boo ko xollee bu ko def ci paanu poubelle ndax amaan na sa doomu dëkkandoor gis ko xelam nekk ci te boobaa bu ci ñamut amee bu ko àq kon ñu bàyyi xel bu baax xam lan mooy kàndoo Xasanul Basri dafa nettali di wax ne aksiru min al asdiqaa ñu bëri dañ koy xadis dañ ko askanale yonent waaye borom xam-xam yi nee na yonent dafa wax ne dañoo wax ne dee leen bëril xarit fa inna lahum yawma alqiyamati shafian ndax bëril xarit dana waral yawma alqiyam nga am sens am ñu la tim loolu adduna bii rek daf ko fii fexe leen bëri xarit yonent ko wax ci misaal boo bërilee xarit am nga xaritu tey booy ñëw day yomb am nga xaritu jakarta loo bëgg soxla da lay yomb am nga xarit ci secteur bu mën a doon boobaa loo bëgg ci secteur boobu day yomb yonentu leen def si yoon naan asdaqa donc du waxi yonentu waaye dëppoo naa ko waxi yonentu sallallahu alayhi wa sallam Hasanul Basri dafa nekk li ne te kenn la woon koo xam ne Sidna Ali ibn Abi Talib mooy ki ko yar moom Hasanul Basri mu ne yawmal qiyaam dañuy ñëw ñee dem aljana ñee dem safara ñee dem aljana toog di waxtaan bés këram ñu ne waaw suñ xarit diw moo woon ca àdduna moom anam gisuñ ko de ñu ne ay di yéwét moom kat mu ngi safara ñu am juste am ñëkkal kanam te aljana amul ñëkkal kanam amul ñàngal amul dara fii rek welcome rek sa ilaa qiilan salaaman salaam laa laxun fiha wala taasu ni ko alquran jàngale boo ñëwee dañ naan la bienvenue welcome rek ngay dégg ñu ne leen yëg lu xew ñu ne dañoo amoon xarit boo xam ne ñoo daan ànd te dañoo dégg ne mu ngi safara te ñun duñ bépp mukk loolu ne dañoo dëkkaale ak moom ñu daal di dem ba pare génne xaritam boobu indi leen ci ay xaritam yi nekkoon ca biir aljana boo ko defee nag waa safara di laajte na waaw ñii lan moo leen may sens ñi génn leen fi yóbbu leen aljana xanaa seen waajur la xanaa seen nangam ñu ne déedéet seen xarit dañ doon kàndoo ci àdduna ñoo leen defal tiraanga ji te loolu
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه وغافرين فما لنا من شافع وغافرين ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له الرحمن بمجيخ kon neen xam ñi ñi kàndoo waaye buñ amee ba yàlla boole ñi kàndoo dootu na nga fexe rafetal kàndoo gi boo ko ñaawal yonentu nee na gëmul yàlla wax ko ba muy ñett yoon ñu ne ko kan mu ne dëkkandoor boo xam ne nii leer na ba rek te dëkkandooram bi mu ngi xiif waaw gëmul yàlla ñu ne ko yonentu ni nga waxee foor na tar na kan la noonu mu ne dëkkandoor bi nga xam ne nii leer na ba rek ba biiram fees te kim dëkkal mu ngi xiif te bàyyi ko katal loolu lépp da nga gis ne barke kàndoo mooy du koy may bu fekkee ki nga dëkkal muy sa àndandoor bi rafetaloon jëmee ci moom yonentu àtte na la ne yow sax gëmu la yàlla yal na yàlla defal ñu tawfiq bañ mën a rafetal suñu kàndoo bañ mën a rafetal kàndoo nag bi ci njëkk mooy àndoo gi nga àndoon yàlla kàndoo gi nga àndoon yàlla bu pare àndoo gi nga ànd ak sa bopp bu pare nag àndoo gi nga ànd ak jaamu yàlla yi ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم اللهم دمر دوله اسرائيل وكل من يساعدهم اللهم انصر من نصر الدين واغفر من قتل المسلمين يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين